dëgg la dadul kenn te kenn du moom te jamonoom dañ cee toll jamono ji nga xamante ne mbir yi dafa war a tegu fi mu war a tege chaque chose à son temps ak jamono du nekk ak lii xew ak jamono bu nekk ak équipe bu ñuy football loo. Nous avons une mission très noble, ramener la République. Nous avons le sauveur de l'humanité, mon cher Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, sénégalais là, fii la feeñee jëfal yàlla lu kenn mës ta jëf te kenn dootu ko jëf kon day yoon réewum Sénégal constitution ñu delloo ko ci au nom de Dieu le clément le miséricordieux te loolu kenn du ko liggéey ku dul diwaan bi nag mooy ndey mooy baay Hizbul Haq léegi maanaam ñun suñu xel ak sunu làmmiñ Cheikh Ahmadou Kara da koo jël moom ko day àbb sunu jëmm yi di def li ñuy def jàkkaraa ku dangereux la barki Serigne Touba dama ne ku comprendre dëggantaan nitu Cheikh Ahmadou Kara Mbacké boo ko xoolee doo ko gis jàkkaraa ngay gis jàkkaraa ku garaaw la ku garaaw la waa Sénégal nag dañuy nelaw ndax complexe d'infériorité moo dal réew mi complexe d'infériorité bi xame mooy lan di tubaab lu te doonuñu ko réew mi époque bii ak période bii ñu nekk nga xamante ne fan gi gën a ngand ku ñuy wax le roi Constantin defoon ko maanaam falsifié juddu ab yonente muy Isa ibnu Mariam moom mi doon jaamu jant tey bu ñu demee ba ci axiru zaman yàqu yi wër fépp lu mel nii di xew kuy borom xel sa koñ bu fa lii xewee war ngaa réfléchir mbooloo mi seen kilifa raxuti ñun ñëpp on est au même pied d'égalité muy man miy wax ak ñi taxaw di déglu gox bu ñu dugg ku xool lii ëllëg boo fekkoon ne bokkoon nga ci ñi doon diiñat Cheikh Ahmadou Kara jàppal ba set ne yàlla maa ngi jéggalu loolu ndax axiru zaman la nu nekk mu mën a tënk ay ndaw heure bii bu ndaw ñiy bàyyeeku woon fetteelu dem ca leneen kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni moo tax ñun Mbour danoo am Bakar Fegu général il est parmi nous barki Sëñ Touba ndax ni ko Dieng waxee léegi li xew jamono ji ba muy xew fii la jóge te ba mu fiy jóge dafa am ay ndigal yu ñu jox ñaari ndigal daf ñu jënduloo ñaari gàtt ba pare jënduloo nu oto maag ñoom Dieng ñi soldats yi ñoo àndoon dem yóbbu ko te Moustapha te pourtant ñun Moustapha ko waroon yóbbu waaye moom dafa ne ak këyit wala ñàkk këyit yóbbu leen ba nag see Thiès ñoom Moustapha dañ jaaxle yéen foo leen aw ñoom soldats yi maanaam affaire bi fi mu tàmbalee gis nga guddi àjjuma bi ñu defoon ci soldats yi Kara sécurité bi fii la affaire yi tàmbalee dama ne Cheikh Modou il est unique nan leen concentré waat ci liggéey bi nag danoo nekk ci étape boo xamante ne danaa ko war a dëpp te du naan kundum Mbour entier maase xam ni Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni c'est le désigné de Bamba pour les temps. Vive la révolution pacifique. Vive la révolution pacifique. maanaam lii ku ci nekkul ba jóge fi ci looy ne adduna gii nga xamante ne dafa jeex ba noppi